dal leen ak jàmm bu ngeen bëggee di jot suñu vidéo nag fépp foo leen mën di nekk da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV bës cloche notification bi di aimer vidéo yi di ko partager. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi gërëm ñëpp di leen ziar bu baax a baax alhamdulilah rabbil alamin ci li nga xamante ni yàlla jàpp na ci ndimbalam ci kàttanam ba ñu mottali suñu bébét di lan di doole Mawlaay sax Seydi El Hadji Omar feeñal liggéey ci barab yi nga xam ne yàlla tànn na doole yi nga xam ne jëf na walilaay alhamdu wa sukur ñu ànd ci ay membres yoo xam ne yu am yitte di taari Mawlaay sax Seydi El Hadji Omar jeex ci liggéey bi lool seen xam-xam seen doole seen moom seen kàttan seen lépp seen temps yi jeexal ci ba yàlla jàppale ñu si muy gërëm Seydi Mahi ak mbooleem fu àndat muy ndaw ko ndaayee waa kër gi yëpp ñu ngi leen di ziar di leen dokkeel di gërëm suñu jigéen yi bu baax a baax tool bi neex na yaatu na bari na yal na yàlla defal leen jàmm gërëm mbooleem membre bu nekk ci daayira bi nii la rek di wax ne nit li mu bëgg da ciy feeñ ci jëf ci yéene ci yitte kon yal na yàlla boole fay ñu yàlla boole màggal daayira bii ba liñ si am yéene mu xàgg foofu doon loo xam ne mën nañu ci invité ñëpp te ku ci ñëw gis sa bopp. masalan alhamdulilah bu ñu ko tënkee ci suñu bopp duñ ko yaakaar ndax mën-mën bi newu fi waaye ki ñu ko wootee doon moo taxoon ñu am kóolute ne mën naa sotti dafa li laay am du wuy si nañu si ndax programme bu mel nii ku ko jàpp ci semaine ñu ko jàpp di ay étudiants te dara génn gu ci bourse ci jamono ji ñu toll bu réussir nii mu am na du nekk ci gannaaw yaakaar googu nag lañ amoon te yàlla dëggal na ko kon alhamdulilahi rabbi waaw ni mu amee ren nii lay jàllee ren ni mu amee mooy ne woote nañ ba ñëpp ñëw ñi nga xam ne jot nañ woote bi liñ ci dolli rek mooy woote gi gën a yaatu programme bi gën a yëkkatiku liñ bëgg di gën a am niñ ko bëggee nag mooy nii fexe lu mu gàtt-gàtt ñu xam Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar ak tolluwaayam te tey foog naa képp ku ñëw loolu yëg nga ko ci sentir nga ko ci kon du ñu ci sensé dara waaye danañ ci yokk dara liñ ci yokk mooy organisme bi dana gën a yokk woote bi dana gën a yaatu waaye programme bi dana gën a kawe woote bi li ko taxawoon mooy turu daayira bi Mujaahid la tudd ak Mujaahidaat Mujaahid nag mooy ki nga xam ne bakkanam ak alalam ak mën-mënam da koy jaayante pour mu feeñ ca lam bëgg moo xam àdduna nga bëgg wala nga bëgg yàlla yàlla dimbali ñu nag ñi bëgg ki nga xam ne képp ku jublu mbiram yàlla nga fay fekk ndax jëmmi yàlla kese la te daf ñu fànqal ñaari mbir ne ñu nañ ci jaayante mooy yàlla ak rasulullahi di may goo xam ne may du ko toll ndax ku nekk am nga tànneef moom li mu tànn mooy koomu yàlla ak koomu rasulullahi waq ni yaa rabbi ashaaboo widdatanaa biddaay wal wuddi ñu laaj ko lu tax loolu mu ne rasul masaya wal maqaamatu rafin bi hubbillahi wuddi saafe di gën a yëkkatu gën a màgg mu ngi ci bëgg yàlla bëgg rasulullahi loolu nag la ñu tànnal ñu ciy jaayante suñu bakkan suba ngoon di ci jaayante suñu alal ak suñu moomeel fii nga xam ne milieu la bu ñu yàlla tàggat ñu ci jeexantal suñu mbir ba invité woon nag ki nga xam ne tey mooy taawu xalifa bi moo am mooy tefew yëkkati ko ñëw ñu jaayante ak moom ngir feeñe liggéey maam ok kon mbokk yi mu ngi noonu ñi nga am na ki nga xamante ni moom mooy président daayira boobu di Mujaahidiin wala Mujaahidaat kon foofu la ñu tàggoo rek bi ba déwén incha allah ci beneen émission